jërëngeen jëfati ñëw nañu ci deuxième partie ñuy ñaari actualité ñu war ko traité benn bi mooy ñu laaj la Hadj Malick yaa ngi ci parti réew mi ginnaaw bi ñu jógee ci wàllu Sonatel yaa ngi ci parti réew mi kañ nga dugg ci parti réew mi ak tamit ban sabab moo la dugal parti réew mi ak tamit kan moo la accueillir ci parti bi ak tamit ci ban position nga fa nekkee ci biir parti bi loolu loo may wax moo la ko laaj yow. Laajte boobu aussi comme li ma lay wax rek sa laajte moom dem leen rafetlu bu baax a baax parce que loo gis ci àddina dafa am histoire wala yaa ngi ma laaj histoire bi nga xamante ni moom loo ma touché ba ma dugg parti réew mi. Parti réew mi man maa ngi ci dugg en 2006-2007 normal 2004 voilà 2004 la fi dugg. Xam nga man yàlla dafa defoon man ci Mbaye Jacques Diop laa doore politique bi ma démarré ci Mbaye Jacques Diop. 2004 fidèle moo amoon yaakaar na ak M6. Très bien léegi bu ñu dem bu ñu duggee ci ñu jógee ci Mbaye Jacques léegi en 2001 je me pense kii ñëwoon foofu moom mu créé woon lu ñuy wax PPC Mbaye Jacques Diop voilà boobu am na jafe-jafe ak PDS rapidement rek après moom ma créé PPC ñun ñi nekkoon ay jeune topp ci moom Abdou Mbow bi nekk ci Macky Sall si la bokk ñun ñoo nekkoon jeune PPC yi Abdou Mbow xam na ba baax ba baax sax voilà parce que boobu aussi j' étais jeune et encore ma nekkoon coordinateur PPC à Ndiaga-Niao waaw léegi après bi moom ci boppam nag bu muy def pour dem war mën a dem ci Ablaye Watt moom Mbaye Jacques après mën naa la ne Idriss Seck après passage ci kii passage ci Moustapha Niass Idriss Seck moo ko accueillir parce que Idriss Seck moo accompagné woon moo ñëwoon sax Tenguej en 2001 bu mu ñëwee nag ne que man dama bëggoon ce kii bi bleu bii ak rose bi mooy par drapeau quoi ak drapeau Ablaye Watt PDS mu ne que dama bëggoon ñaar yii ñu ànd bu ñu ñëwee nag après ñoom ñu def maillon boobu Mbaye Jacques fekk que fekk Ablaye Watt jaarale que ci Idriss Seck bu ñu demee ba ci biir en 2004 jafe-jafe commencé di am too bu ñu ñëwee Mbaye Jacques daf ñu ñëwoon exactement jàppal leen kii bu baax muy wax Idriss Seck en tout cas range wu leen ci ginnaaw Mbaye Jacques waaw c' est que avec loolu taxoon ñun ñu ñëw bu ñu ñëwee nag après range presque tout près rek problème am moom ak Idriss Seck divergence bi léegi ñu indil que jafe-jafe yu dul jeex loolu nag gars yi commencé di ay lu nekk daal ñu dugal ko ci biir ma ne nag wax dëgg man daal je reste Idi daal si boobu laa resté si Idi man ci suma bopp boobu dugguñu PPC la woon bu ñu duggee PDS nag après nag la bu M6 bi xewee nag problème bi ñëwee M6 bi ñëw laa jël suma matuwaay ma ne xaaral ma seeti kenn ku nga xamante ne moom laa wóolu ndax fi ma nekk nii man Idriss Seck laay dugal boobu M6 ma ne Idi laay àndal ma jël suma matuwaay dem Thiès ci mairie bi foofu la ñuy njëkk gisante man ak Yankoba Diatta waaw dem ci mairie Thiès boobu maa ngi koy jaale au passage sax Jalan Fay bii député Jalan Fay wala moom fekkante naa ak moom foofu waaw boo jour boobu sax laa ko xam mu ne Yankoba nag man ci suma bopp man dama ñëw pour ànd ak liggéey ak Idriss Seck mais ci bunt bi yow ci sa bopp man dama gis yow fidélité bi nga am ci moom loolu moo tax ma xam ne te may gis coono bi ñu cay daj ak lu mu la jaral ma xam ne kii nit fula la man du ma ànd ku dul ku amul fula parce que fula mooy départ mooy mujj loolu moo taxoon man ma choisir la pour ñëw ci yow pour mën a dugg leerlu nañ man Idriss Seck laay jàppale ndax dëkk bi ma dëkk mooy Ndiaga-Niao ça compte 35 villages
36 la légui sax après l'arrivée de benen village bu bess poli nek fo dañu def sen village bop mune ko nak légui ñom ñep dañu taxaw néma xol comme Mbaye Jack fi ma nek ni presque defatul politique xolal kula doy nga and ak mom lool motax ma choisir Idriss heureusement mu am lu xew xewna mune ma koku def un très bon choix bobu la jël ma kay sali au passage dika gërem parce que bima duggé ci parti ba légui avancement la ci am après ma bindal ma ñet ki ñetti tour ma bindal ma premier tour bima ñëk bindal mo Youssou Diagne bobu Youssou Diagne mo kan mo la ko bindal yankol bu jattéré sa bop monsieur le ministre yankol parce que mom dina fatali ko lolu normalement non fatou ko dé xamna ko lama bindal numéro Youssou Diagne bindal ma numéro Fat Ndiaye mana noy jaxum ba jaxumpa le bit la ci tek après bindal ma numéro Fat Ndiaye mana mané ma bo démé démal nga séti klifé yi ma défé ka non ma dem ki ma dem ci Youssou Diagne la ndek dem nga pour kërëm la ma recevoir ma wax ko yépp numa démé ak relation yi nga xamanténi ñoma pouss ma ñëw fo xamal lekk man dé yapp bu jaatar mom bolé ak yow man nak dama choisir liguey ak Idrissa Seck legui nak amna lu bari lu ma wax amna ci yow yaakar lolou motax mané bo démé nga dem séti ci bima paré ci koku la def la même chose ak Fat Ndiaye mala mu déssal ma jaxum ba bobu xam nga instant bobu téléphone bari wul nonu légi man na ma dem ci ajay lajté ba son xawu fan lay heureusement bima duggé luy yalla da def mom jaxam pou bobu ñi fekk ci ben réunion mo reconnaître ma ci réunion bobu après woma né mak nit ku deggu rek la bëgg man may jaxam man may responsable ci ajay mané ko mon mësuma ka xam mais pourtant ci ñima yankoo bu joxone seeni tour ya mu may deg mom yankoo peut-être dina ma deg ci tour yima jox yow ci bir nga nekkone mais je faisais tout pour man la jot mais man mu la jot téléphone dem na ba ci ajay xawma keur bu may ma wara ki comprendre mais heureusement yalla def ko aussi bu ñu xamanté mu japp mu ñaar loxo ni man ni nga déggul ak réunion yi limay gis ngay def motax man yow soutenir na la jusqu'au bout mom jamm ni la duggé parti rewmi mu dem ba ci bir nak bi mi ñëwé fekk fa premier élection bu ñu def man wax dëgg yalla gisuma ben représentant Idriss Seck Ndiaganiam au départ gisuma ci kenn c'est que buñu démé ba ci bir ma gis un certain Jean Dauphin Jean dem ba ci bir yagu ci après ñu and mak mom ben un jour mané ma man dal Malik lañ ko mané ma yëf yi dal yaangi non man fi ma nek ni jël na âge mënatuma vraiment mënatuma yoy mënatuma te dem di réunion di ci financer suma alal man luma mom dal suma dom la kay ci légui yëf yaangi non nonu la ñëwé après def ay village yépp def ci ay ki ay représentant waxtan ak ñom ñom ci seen bop nak topuma jappalema man mu nek may ma nek coordinateur Ndiaganiam bu tay non la demé mba amawon jafé ci wal coordination bi ak tamit lan mo fay seen jafé jamono yi wa jaman xam nga le soti am borom le soti rek am borom parce que jamana yoyu metti won na mais biñu démé ba ci bir amna yu bari yo xamantene sax xamna duñ ko mëna wax fi tay parce que du fexej après mu am ñeneen ñi nga xamantene neeku ñi ce parti bi sax mais nak ñu doon def pexey yépp pour nek entre PDS ak Rewmi ñoñu nak programmer ay certaines gens par comme mom ñom mënu ñu ciw directement ñom ñu programmer ay ñen ñi nga xamantene ñu may sonal parce que Ndiaganiam dafa am ben affaire bu fi am dafa am ñaari ngënd village des regroupements c'est-à-dire Ndiaganiam en tant que tel ak Sandok amna ñoo xamantene nak ñu ngi dekk san ñu ngi dekk Ndiaganiam mais nak seeni pexé moy soxlu wuñu len lo xamantene ku dekk sando man accès ci ay affaire yo xamantene dañ ka wara discuter en cité koku nak loolu moko jappone comme mënul nek les deux mu programmer kenn ko xamantene mu may sonal mune di xaw xecu ak man coordination mais buñu démé ba ci bir après si loolu la leer jërëjëf légui Ndiaganiam yo ya fa tok ci jamono yi wax nga ni
ni fa duggé waxna yi sa rentrée politique ni nga jaaré ci loxo Yakuba Diatara di ministre tay télécommunication tay buñu ñëwaaté ci Malick Sène en tant que réumiste Malick Sène en tant que cadre en tant que coordinateur parti réew yi ci jamono yi ci jaganyaaw nu fa mel da mu ngay nela wala yew tay le parti bi gëna yew sa tay yew ma def mo sa yew mais tay le gëna yew parce que biñi wajal élection yi lolu def ko woné parce que wax ji bari won fu nek dugg bi bari won mais nak yalla muccel nañu ba élection yi passé def nañu lepp pour réanimer wat groupe bi ba mu tek ben même quelques creul yi amone sax réglé won nañ ko en famille ba yépp tek ci yoon fi me nek ni comme nous sommes en dans une nouvelle coalition moy ki benno ko yakar nu ngeen cey dundé da ngeen di boto wat ci gaay bop wala ñinga doon xéxal dem sa RPS no di boto dañuy and liguey ci sincérité ak ci nawlé comme limay faral di wax ci sincérité ak ci nawlé ñom ci seen bop commencé won nak xex bi yegg mais jéxaluguma ko ma ngi def di len dem di len sét kenn ku nek représentant bu nek responsable bu nek ma ngi dem di la gis après ñuy waxtaan suñu biir ñi xol ni ñu mëna organiser suñu coalition mais ni ñuy andé du and ki mako oppokalé parce que ñom c'est aussi sax dem len di gërem ci fofu parce que ñom ñep ñu bima ñëwé gis bobu lañu am ci man parce que xamanté nañ ci terrain bi avant lool té ñu ci opp ci ñom ñun ño jangando ñi ci opp ci ñom ñi ci gëna ki rek ñun ño jangando ci ben école lool motax amna liñu xexon avant lool motax nak vraiment jam rek mo meuna am suñu digënté ak and nawlé légui mari day ñëw ci actualité ñu tejé ko ses kiliko mu ngi ses légui muy président conseil économique social environnemental gis nañu nobena ay kilifa té it mu ngi ñu muy dugg nana dina fexé ba ñu fay liggéey ñew liggéey ci dina gën neex ci ñom tok seen kër ci liggéey kat bo xamné wara tok kërëm nokkolu lool moko doon gëna nak nga jangaté loolu ak nomination bi tamit ñu ko togué ci jamm bi waaw xam nga président Idriss Seck man wax dëgg nit mënatuma ka wax ci affaire compétence parce que man na la ni kuy am compétence boko djégé wul man nga jang ci mom parce que lolou du tay man kay saluer au passage dik féliciter aussi waaw bokona ci nga xamantene bu mu jélé décision bi man bokona ci ñu ko xamantene ñu dañ ka applaudir waxon nga ko ci sa passage ñeek exact légui lan nga gis né tay liggéey bi ñu sumbu bi noko jangate ak tamit naka nga gisé li bi ko dëg ci affaire yi ñepp jublu nañ ko ñepp xam nañ valeur liñ ko dëgg ci nit ki la wala ci liñ ko dëgg wala nit ki ko dëgg non c'est nit ki la ah bon c'est nit ki la xam nga ñun ku nekk xam nga exactement ki mom li ak ki momul li gis nga président Idriss Seck xam nga dem koy faral di wax suma kilifa bu nek sonatel di ma ci reey dem koy ne len dafa am gis nga doomu adam liggey du reur boromam bo liggey bu rafet nit man na fexé di ko nasaxal mais nak yalla trop tard daf koy feñal yaa ngi comprendre nda Idriss Seck ku nek xamna Ablaye Wade bu fi togon tay les 90% Idriss Seck mo taxul mo tegg yef yi nak ci ray no yaq ba graw la yaq